am tey ak ëllëg dara du fi dikk dara du fi jik lu yàq lu fiy dikk day yàq ci sa bopp yow moom kookee ko yàq. asalaamaaleykum auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ginnaaw ba ñu sant yàlla julli ci yonent bi maa ngi sant képp ki sénégalais lañ jox seen wàccuwaay di ñaanal bépp kilifa diine bu nekk ci réew mi di ñaanal suñu waajur yi nga xam ne ñoom la nekkal ñu làq suñu borom yërëm leen te jégal leen. donc maa ngi ziar ñëpp di gërëm ñëpp di sant sëñ Modou Diop Massamba di ko ziar bu baax donc tey nag bu ñëw ci benn sujet boo xam ni donc en tant que sénégalais boo xam ni fii la juddoo fii la màggee fii la yaroo ay maamam juddoo fii ay baayam ay ndeyam juddoo fii ay bàjjenam il est sénégalais comme tout le monde donc qui a droit à la parole. donc moo tax tey ma ñëw nag balaa maa sori ma bëggoon rek sénégalais yi ñëpp ngeen topp la vidéo jusqu'à la fin. te après boo leen xoolee vidéo bi ngeen joxe seen commentaire donc commenter la vidéo joxe seen avis ak seen gis-gis par rapport ak sujet bi nga xam ne mu loon développé concernant notre pays le Sénégal pays de la Teranga balaa boobu nag ma bàyyi leen ngeen xool ñaari extrait rek ngeen jàngat après ñu ñëwaat ci plateau bi. Mercenaires occidentaux. Rambo n'est plus américain, il est aujourd'hui chinois. Dans le passé, la Chine a été faible. Notre pays a été envahi et maltraité. Aujourd'hui, notre pays est puissant et nous ne subissons plus d'humiliation. En Chine, on dit que les diplomates sont devenus des loups guerriers. Je suis complètement d'accord avec ça. Nous avons choisi de nous concentrer sur les ingérences chinoises. Dans la salle et en visioconférence, une vingtaine de députés européens sont réunis autour de Raphaël Glucksmann. Pendant 2 jours, ils vont auditionner des experts sur l'influence de la Chine. La pénétration chinoise en Europe est massive et complexe. De fructueux dialogues dans l'intérêt de vos 2 pays et du monde. I have met with him. He's bright. He's tough. He is as they say, when he used to play ball, a worthy adversary. Vladimir Vladimirovich Poutine. Sa vie se lit comme un roman d'espionnage. 22 ans de pouvoir et de rapports de force. Suractivité des services secrets, pression militaire, cyberattaque. Il sème le trouble en Europe. Nos relations avec la Russie, une fois de plus, sont au plus bas. Demandez-vous par qui ils sont payés. Demandez-vous quels intérêts ils servent. Moi, j'ai mon idée. Nous nous retrouvons confrontés à la plus grande offensive jamais observée des services secrets russes. C'est quelqu'un qui a une revanche à prendre sur beaucoup de choses. Il s'estime trahi, il considère que les Occidentaux sont des indécrottables hypocrites. À tous ceux qui cherchent à mordre la Russie, qu'ils sachent que nous leur casserons les dents. waaw muy ñaari vidéo yoo xam ni gis ngeen ko muy la Chine et l'URSS. La Chine nekkoon dëkk boo xam ni vers les années 60 moo ko dëkk yi nga xam ni comme que Chine dafa yàgg nekk dëkk bañkat ginnaaw boo gëstoo l'histoire au fin fond avec yàgg na français yi ñoo fa jiitu woon pour les coloniser def leen comme les pays africains mais dañu bañoon parce que xam nga chinois dañu yàgg nekk ay nit bañkat les asiatiques là asiatiques yi léegi nag ba les années 60 Chine était un pays pauvre chinois yi avec l'exode maanaam avec transfert de compétences yi nga xam ni moom la américain doon def ak les européens dem installer foofu seeni usine ak seeni entreprise parce que fa la main d'œuvre bi gënoon a yombee parce que temps yooyu jamono yooyu dëkk yooyu c'est des dëkk yoo xam ne dañu peuplé woon ba pare li nga doon fay daal lu bëri moo tax la plupart boo xoolee les training là ñuy def made in Taïwan made in Chine ak yooyu quoi parce que loolu moo taxoon léegi nag transfert de compétences boobu moo permettre à ce que les pays de la Chine asiatiques yi donc dem ba am connaissance intellectuelle technique mën a science mën a développer léegi nag tey nag ñu nekk ci dëkk yi nga xam ne ñoo gën a puissant gën a am doole maanaam mën na wax ni que Chine dëkk la boo xam ni dañu gëm seen bopp dañ nekk nit ñoo xam ni dañu nekk c'est des patriotes c'est des communistes
avec le président Xi Jinping boo xam ne bu mu ñëwee donc ñu ne le nouveau Mao l'arrivée du nouveau Mao parce que Mao moom moo tàggat les Chinois à ce que ñu nekk ni ñoo xam ne dañu gëm seen bopp la Chine Chine tey moo nekk dëkk bi nga xam ni il s'impose maanaam ñu am ay défis yu bees nag dans tous les domaines bu ñu jógee ci Chine ñëw ci URSS Union des républiques socialistes soviétiques nga xam ni benn dëkk loon boo xam ni dëkk bu mag a mag dëkk yu bëri bokkoon nañ ci ñu dem ba nga xam nag avec la politique mondiale ci géopolitique bi donc ils ont explosé l'URSS tey c'est cette personne-là qui s'impose dans le milieu mondial muy Poutine parce que Poutine boo xoolee mooy ki nga xam ni il est respecté il se fait respecter donc il s'impose ku gëm boppam la am une bonne formation du KGB donc nekkoon une personnalité boo xam ni xam na mooy kan moo tax actuellement nii boo xoolee les Américains dañ ko jox cër les Européens dañ ko jox cër il est très respecté donc ginnaaw loolu nag ñëw ci nga xam ne moom mooy la Libye ñu jàngat rek ma wal leen tuuti extrait ngeen comprendre lan mooy la guerre mooy lan. 25 ans après l'opération Eldorado Canyon de Reagan, visant à éliminer le dictateur qu'il qualifiait de chien fou du Moyen-Orient, la Libye est enfin libre. La démocratie peut s'épanouir, du moins en théorie. Mais que peut-il venir de bon d'un pays fracturé, plongé dans un vide politique énorme suite à une intervention militaire étrangère? Après 42 ans de dictature, mènent à la formation d'un gouvernement de transition incapable d'apporter la stabilité. Donc Libye mi ngi noonu seen président moo doon Kadhafi le panafricaniste bi nga xam ni bañkat la woon Libye nekkoon dëkk boo xam ni presque moo c'était le pays le moins endetté il faisait partie des pays yi nga xam ne ñoo gën a moins endetté Libye da ci bokkoon nekk dëkk boo xam ni dépend de leur pétrole à 90%. Libye mooy dëkk bi nga xam ni chômeurs yi dañ doon toucher mensualité dëkk Libye mooy dëkk boo xam ni chaque mois dëkk yi kër yi dañ doon toucher seen indemnisation maanaam seen wàll ci pétrole bi dëkk la boo xam ne kenn daawul fay courant kenn daawul fay ndox dëkk la boo xam ne hôpital daawul fay donc avec tellement d'opportunités nga xam ni donc ni mu meloon ak ni ko Kadhafi doon gérer moo taxoon tubaab bi ne c'est un dictateur parce que il a beaucoup fait pour la Libye nit nag matul xëy na peut-être il a fait des erreurs mais c'est pas aux Occidentaux de maanaam dégager ku leen neex teg ku leen neex loolu moo indi la révolution de la Guinée du Mali et du Burkina Faso gis nañ temps yi li xew avec les pays africains et la France gis nañ la dernière fois avec Afrique France donc léegi nag bu ñu jógee ci loolu ñu ñëw ci Sonko contre la charte de la violence bi nga xam ni moom le président génne fan yi rek pour ñu signer ko Sonko bañoon donc ne du ko signer parce que bu ñuy wax violence ça vient du gouvernement. man nag nekk ma fi pour le Sénégal non nekk ma fi pour le gouvernement ni pour l'opposition je suis là pour le Sénégal Sénégal moo fi bàyyi parce que je suis sénégalais. parce que boo déggee dans les grandes places Sénégal yi di wax boo déggee ci école yi li jeunes yi di wax boo déggee ci kër yi li maire di wax ak suñu papa yi donc nga xam ne sénégalais yi am nañu leen métti te muñu lépp amuñu fu ñu ko waxee je suis un sénégalais qui a droit à la parole moo tax may wax parce que bu ñu demee ba nga xam ni ñi nga xam ne ñooñu mag ñi nga xam ne ñooñu jiite ñi nga xam ne ñoo ŋànk politique réew mi mënatoo am référence mënatoo am exemple mënatoo jël kenn comme exemple. xam ni kon génération bi war nañ tiit quoi war nañ tiit parce que réew mi toll na foo xam ni kenn xamatul kan mooy kan réew mi toll na foo xam ni la jeunesse est perdue toll nañ foo xam ni du n'importe quoi la ñuy gis ci dëkk bi parce que ñi war a jàngale wuñu ñi war a jàngale ñooy yàq ñi war a wane référence exemple ñooy wax loo xam ni bu ñu ko waxee ndaw ñu tëj seen gémmiñ
buñ ko waxee ndaw ñu yuuxu su ma ko waxee rek am na lu tax ma wax mooy vidéo bi xool leen ko. bugguma wax sax mu mel ni ay affaire racisme la wala yooyu mais nag attends réew mi tey soo compté 100 000 méngee nañ fi 100 000 njaayee nañ fi 100 000 jóobee nañ fi 100 000 faale nañ fi 100 000 ñangee nañ fi 100 000 taale nañ fi mais Diaz mëtuñu fi 100 mëtuñu fi 100 wax dëgg rek mëtuñu fi 100. mais qu'importe mais de toute façon ak fu ñu nee Diaz on regarde sa carte d'identité nationalité sénégalaise point. tey kooku suñu c'est pas important ñooñu suñu leen taaloon tey du wàññi dara du leen wàññi dara ñoom mais tey ñu bëgg a taal réew mi te it baa ngi lay yëgal benn ñi nga gis ni Gaston nag loolu c'est très grave. mooy li ñuy wax ne président Macky Sall loolu lay def ci réew mi mooy wàllu waaso gi. maa ko wax man waxuma waxi wàllu waaso. gis ngeen vidéo bi te li gën a garaaw mooy dafa ñëwaat confirmer li mu wax. mais gars yi dañu manqué sportivité tuuti. bi ma nuyoo Sénégal gépp ba pare. li ma wax man la engagé et je ne regrette rien ci li ma waxoon. sauf que dinaa def rek rectificatif bu ndaw. d'abord ci ay propos Khalifa Sall. dafa ni 100 000 Diaz laa wax waxuma 1000 100 000 bi dafa bari 100 rek laa wax 100 téeméer laa wax waxuma 100 000 xëy na nag da doon communiquer parce que politiciens dañoo xam ne ñuy waxee ak communiquer pour wane ni am na ampleur wala bari na 100 laa wax. 100 000 njaayee nañ fi 100 000 jóobee nañ fi 100 000 faale nañ fi 100 000 ñangee nañ fi 100 000 taale nañ fi mais Diaz mëtuñu fi 100. te it j'ai pas dit que dañuy dem pour taal ay famille yu Diaz. c'est pas important ñooñu suñu leen taaloon tey du wàññi dara du leen wàññi dara ñoom. moi j'ai dit que Barthélémy Diaz na bàyyi sorte de violence yi muy def parce que violence yooyu mën na yóbbee nit ñi musiba. fii. yéen nan ngeen jàngatee vidéo bi s'il vous plaît donnez votre commentaire ci suuf ngeen wax seen xalaat par rapport ak li nga xam ni mooy vidéo bi nga xam ni moom la Don King de la lutte sénégalaise def donc après donc ma am seen réaction s'il vous plaît parce que man je me dis que ban Gaston ku ma gëmoon la père Gaston sa laa koy wooyee parce que pour du respect ma am ci moom quoi donc ku ma gëmoon la ku ma joxoon cër la parce que ku gëmoon boppam la ay jamono maanaam danaa wax li nga xam ni moom moo nekk maanaam dama ko faawoon quoi ci wax dëgg ak ci wax loo xam ni lu jub lu nit ñi mën a dégg mais xàmmeetuma ko parce que gis nga far baaxul far non baaxul far sax baax na mais far bu illogique moo baaxul far bu illogique nga xam ni amul logique moo baaxul doo gis erreur ki nga àndal doo gis ay défauts doo gis maanaam yenn ces erreurs lu mu def ok loolu baaxul parce que Barthélémy bi ngay wax Barthélémy c'est un Sénégalais il est né ici Sénégalais la il est né fii la juddoo fii la màggee fii la yaroo kon li ngay wax non dafa garaaw ci dëkk non dafa garaaw wala bokk yéen bokk ñu nekk ci nguur gi yéen lu leen neex ngeen wax te kenn dara lañ fekk lu leen neex ngeen wax dara lañ fekk kon d'accord donc man je me dis que man peut-être yéen yaa leen référence ndaw ñi que soit vous wala ngeen nekk wala les sëriñ yi nga xam ne ñooy kilifay diine yi nekk ci réew mi wala yéen politiciens yi wala yi nga xam ne borom kër yi wala suñu yaay yi ak suñu baay yi ak suñu maam yi yaa leen di référence nouvelle génération bi bu dee yéen yaa leen di juum nag di wax yoo xam ne naka su dul noonu la kon ndaw ñi fan lañ jëm fan li nga wax c'est tellement grave ah c'est très très grave non dafa doy waar parce que lii xale bu ndaw moo ko waroon wax nga woo ko ci ruq yedd ko donc bu dee nag yéen ñi mag ñi yaa leen damay wax yu mel nii donc man je me dis que kon donc Sénégal ñun xamuñu fu ñu jëm de non sérieusement pour dire la vérité donc faites-vous respecter donc Sénégal toll na foo xam ne dafa soxla ay nit yoo xam ne ay exemple lañ dañ soxla nit ñoo xam ne ay roykaay lañ ak àdduna fu mu toll nga xam ne jigéen ñi ñoo ngi tas gauche droite soxla ñu leen conseiller soxla ñu leen jàppale soxla ñu leen taxawu gis nañ la dernière fois avec le Miss Sénégal la Miss Sénégal muy Bint Fatimata John ak problème bi mu am ak ay miss yi amoon dans le passé ku nekk di ñaxtu di wane ay
di andi ay propos yoo xam ne defoon na leen ko ñu war a régler ce problème là cette situation là ñuy andi leneen di ki dal donc on a besoin ay nit yoo xam ni ay référence lay nekk ay exemple ay kilifa yoo xam ne exemple lay nekk ay njiit yoo xam ne exemple lay nekk Sénégal soxlawu na ay xiiroo soxlawu nu ŋaayoo soxlawu nu yàkkante der wax ju bon Sénégal toll nañ foo xam ni ku la dàq waxu ju bon rek moo lay gën a feeñ ku la gën a dàq jëf-jëf ju bon rek moom lay gën a considéré ku la gën a ñàkk teggin ñàkk kersa gën a bon lañuy gën a bàyyi nopp lañuy gën a may nopp may ko bët kon ñun fan lañ jëm je ne dirai pas que du ma wax mukk ne internet baaxul la du ma wax mukk ne la technologie la nouvelle technologie baaxul non non la façon bu ñu koy consommer moo baaxul ça peut être positif ça peut être négatif ça dépend de la personne bu koy consommer yàgg naa ko wax waaye nag lenn laa leen di fàttali de waxu suñu Sidi Mokhtar ba vidéo baa ngi déglu leen ko après ñu wàcc plateau bi. Boye boo nee na Boye boo itam seen xel dal bu baax a baax a baax. seen xel dal bu baax a baax a baax. ndax am na lu sëriñ bi def. am na lu sëriñ bi def. loo xam ne lii. war naa dalal seen xel. war naa dalal suñuy xel. te waxtu wu nekk. mu ngi rot ci man. mu ngi rot ci moom. est-ce que kon nag. na ngeen sax ci ndigalam rek. nan sax ci ndigalam rek. te fas yéene bàyyi ay tereem. te fas yéene bàyyi ay tereem. te xam ne loolu yi. te xam ne loolu yi. moo ñu ko defal. moo ñu ko defal. jàmm rek a fi am. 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 tey ak ëllëg. dara du fi dikk. dara du fi jikk. lu yàq. lu yàq lu fi dikk. lu yàq lu fiy dikk. day yàq sa bopp. day yàq ci sa bopp yow moom kookee ko yàq. kon nag jërëjëf. waaw loolu mooy vidéo bi nga xam ne sëñ Sidi Mokhtar loolu waxoon jaruma ci jaarat c'est à vous de commenter joxe leen seen xel seen xalaat par rapport ak li nga xam ne moom la mu waxoon ci son premier discours ci réew mi donc joxe leen seen commentaire te ngeen abonné sur la chaîne Kocc Barma Events joxe seen xalaat donc ngir dooleel chaîne bi nga xam ni c'est la chaîne de la lumière la chaîne qui est là pour conscientiser et sensibiliser la nouvelle génération sénégalaise jërë ngeen jëf. am tey ak ëllëg. dara du fi dikk. dara du fi dikk. lu yàq. lu yàq lu fi dikk. lu yàq lu fiy dikk. day yàq sa bopp. day yàq ci sa bopp yow moom kookee ko yàq.